بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والسيد المرسلين سيدنا محمد صلى الله تعالى عليه وسلم على آله وأصحابه ومن عود دعوته وخادة ألوياته رضوان الله عليهم أجمعين. يا همة الشيخ أحضر لنا بهذا المحضر فلتأتي بنظرة تأتي لنا بالظفر. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. mbokk yi ñu bokk yàlla mbokk ñi bàyyi xel fii ci Ruhul Adab TV ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen ñaanal tawfiq ak taysiir di ko sàkku ci yéen ji jiital ci nuyoo bi ziyaar bi Seydi Mawlaaya Cheikh Seydi Mamet Mahi Ibrahim Niass xaadimul umma ñu ko ñaanal yàlla fanu gudd ak wér gu yaram. su ko defee ñu ngi nuyu nag al imaamul masjid Seydi Cheikh Tidiane Ali Cissé di nuyu naatiq rasmi Cheikh Mamet Mahi Ali Cissé di nuyu al Khalifa Cheikh Seydi Arabi Niass binu alaaj Mohamed Zeynab di leen ñaan yàlla defal leen tawfiq ak taysiir te may leen wér te mottali seeni sémb guddal seeni fan. mbokk yi dellu siyaat neen ci wàccaayal ziyaar bi ñu ngi nekkoon ci xasida sulamul wusul ila hadrati rabbil mamuli boobu xasida daal dina jeex tey nag ñu ngi demal ci beneen xasida boo xam ne Seydi alaaj Mohamed Zeynab mu ngi ko bindoon ab xaritam ak soppeem dañ ko dénk muy teew borom bi subhaana wa taala muy njànko njaay mu dénk ko rek pour muy teew yàlla subhaana wa taala te it walaay noonu la mooy li Cheikh Ibrahim waxoon rek ne gën ci xarit ku gën ci koo xam ne daal jaadu na ñu def ko ab àndandoor di ànd ak moom ci diine ci àdduna mooy xarit boo xam ne di du fàtte yàlla mukk nag te it na alaaj Mohamed Zeynab it teew duutoon dara lu dul yàlla subhaana wa taala wa taxit soppeem bi xaritam bi le mu dénk ko muy teew borom bi te it loolu mooy jëriñ. xasida bi mattoo bi mi ngi tàmbalee ci fal tatruki dunya wara dhahrika yaa njànko wal tatlubi ilahi rabbaka wal tuxna bil awraadi wa nafsa uqtuli wal xaqa fa tajhala jamiha suquli. mu ne ko fal tatruki dunya na nga bàyyi àdduna wara dhahrika sa gannaaw ak gannaaw yaa njànko yow njànko njaay wal tatlubi te na nga hut nag wal tatlubi na nga sàkku ilahi sama borom rabbaka mi sa borom bi. mu ne ko yow njànko nag maa ngi lay dénk na nga bàyyi àdduna ne sa gannaaw bàyyi la àdduna sa gannaaw ak gannaaw ndax kat àdduna moom ab workat la bu mag kon nag bala laa bàyyi moom yow ba ko rek benn yoon te kat àdduna ñi ko toppoon ñëpp kat fa mujj ak ñoom baaxut mooy wa jaalnaahum ahadisa mujj ne ndaa ñi leen di waxtaani rek kon topp àdduna wóorut bàyyi ko gaaw bàyyi àdduna nag mooy génnee àdduna ci sa xol bi li duut ñàkk kër-këri ci àdduna ngir hut lu dagan loo am waaye bàyyi àdduna mooy génni àdduna ci sa xol bi li mu ne ko kon nag yow njànko bàyyi la àdduna te nga hut borom bi subhaanahu wa taala te it yàlla nag ku hut rek danga ko am lu ko Mawlana Cheikh al Islam Haaj Ibrahim Niass waxee woon ni man talaba laa wajadahu li annahu talaba mawjudan wa man talaba dunya lam yajidhu li annahu talaba maaduman. bàyyi ne kuy hut yàlla danga ko xam ndax li ngay hut lu xam la yàlla moom ko am la kon kay ku ko hut danga ko am te it nag ñaa di suqut si ba waxee rek ku dox jëm ci yàlla rek yàlla daw jëm si yow boo dee jëm ci yàlla rek wala waaxu jëm ci yow yàlla moom ku ko hut rek danga ko am. mu ne koy hut àdduna nag doo ko am ndax li ngay hut xamut àdduna moom amut waaw ndax loo xam ni
luy deñ la loolu xamut kon ku koy xut doo ko xam te it nag ataalluqu bil maadumi taxabun sadidun bàyyi mu ne xaj sa xol bi ci lii ñàkk bàyyi mooy coono bu métti bi coono bu métti métti la kon nag kuy xut xuta rek yàlla te ne hadiis ñëw na ci asar yàlla subhaanahu wa taala di wax ni ibna aadama utlubni tajidni fi sa wajadtani wajadta kulla shay wa in fittuka faataka kulla shay wa ana ahabu ilayka min kulli shay kon yow doomu aadama wut ma soo ma wutee dang ma am te soo ma amee xam nga lépp lëf su ma la faatee nag lépp faat na la te man de maa la gën a bëgg ci lépp lëf kon nag xutal yàlla rek moo wóor dëgg-dëgg bañ a yittewoo àdduna ba fàtt yàlla kooku moom doy waar la benn bindkat sax doon na wax ne yàlla subhaanahu wa taala dafay wax ne wax jaam na ko xalaqtu asiyaa kullaha min ajlika wa xalaqtuka min ajli yow doomu aadama looy wax nag suba boo ma dikkale yow de maa ngi bind mbir yépp ngir yow lépp looy gis rek dama ko bind ngir yow doomu aadama yow nag nga ma bind la ngir man yow nag nga soxla xoo li ma bind ngir yow ba wàcc ma mu ne ko boo soxla xoo xewel yi wàcc ki la xewelal soxloo may wàcc ki la may dëgg-dëgg nag joxe xoo sant sama xewel te sàmmoo sama worma moo tax bépp xewel boo xam ne soxla woona la wulis ma man yàlla kooku mbugal la bépp may boo xam ne soxla woona la wulis ma man yàlla kooku nattu la kon xut yàlla rek moo wóor moo tax mu ne ko fal tatruki na nga bàyyi duniya aduna waraa zahrika sa gannaaw yaa njànko yow njànko wal tatlub na nga sàkku ilaahi sama borom rabbaka muy sa borom wal tuxna bil awraadi na nga sonni awraadi wa nafsa uxtuli sa bakkan bii nanga ko rey wala xaq yàlla faltijal na nga def jamiha suxuli mboolem ci soxla mu ne ko na nga sonni awraadi wirdo yi ndee ko sonni ndax loolu mooy jëriñ ndax kat wirdo yi moyen la pour laabal sa xol bi te yéegal sa roxo gi nga àgg ci muraqabatu jokkook sa borom subhaanahu wa taala kon nag sonniyel awraad yi ndax awraad yi moo lay yéegal li lay yéegal nag boo ko sàgganee kon nag wal tuxna bil awraad yi mu ne ko na nga sonni awraad yi wirdo yi ci jaamukati yàlla yi ak ñi dëdd àdduna ñey góorgóorlu seena wirdo mooy labal seen waxtu yépp ci jullee ci tudd yàlla ak ci ay xoor wirdo wi ci saayirina ilallah nga xam ne danoo dox ñoom jëm ci yàlla xam suluk ñooñu seeni awraat mooy laabal seen xol yi ci xëy bi ak ci jëf yu ñaaw yi wirdo wi ci aarifiina yi waasilina ilallah mooy bëgg yàlla xaatir ci jëmmi yàlla ji ak ci xool ca pey ba di seedewu melo yi ak tur ya kon yépp rek sonnee ko wa nafsa uxtili taray sa bakkan bi la nag mu ne ko yàlla subhaanahu wa taala sa mbooleem soxla yi rek def ko ci yàlla boo ko defee da nga gis ni yàlla mu ngi jëflante boo xam ne bi sew la wa innaka bi ayunina moo tax mu ne ko wa sirru mboon nag laa tanaaluhu defu ko xam min qabli njëkk an tujaahida nafsa nga jihaat ak sa bakkan bi anwaa'il fitani ci mboolem xeeti fitna yi nag mu ne mbóot kenn du ko xam te jiitaloo njëkk jihaat ak sa bakkan bi
ndax bakkan lim làmboo ci ay caay-caay ku bëgg a am mbóot ci yàlla ku bëgg a am njëriñ foog nga jiyaat ak bakkan bi subhaanahu wa taala ba yéegal bakkan bi ci nafsu zakkiya foog nga am taskiyatu nafsi nga sellal sa bakkan bi dooga ami mbóot ndax nag place boo xam ne dafa tilim nukk mbootam yàlla du fa agsi moo tax kon foog nga góorgóorlu jiyaat ak bakkan bi pour mën a am mbootam yàlla ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee kenn ba gaañu jógee koo xasudu Tabuk mu ne rajaxna min al jihaadil asqari ila jihaadil akbari saaba yi ne waaw lii lan la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne dellu si neen jógee koo neen nag si jihaad gu ndaw gi ñu ngi jëm ci jihaad ju mag gi saaba yi keroog jaaxle neen lool ndax xare boo xam ne faneeri junne ci nit leen defee ko ca àll bu sori ba ca tàngoor wa Room yonent bi alayhi salaatu wasalaam naan leen jógee koo neen ci jihaad ju ndaw ji jëm ci jihaad ju mag ji ñoo yee jaaxle ñu ne ko loolu mooy lan mu ne leen mooy jihaadu nafs jihaadul akbar bi jihaad gi gën a mag mooy jihaad ak sa bakkan bi li kon mbóot bala nga ko xam dangaa jihaad ak sa bakkan bi an waayi fitna ci mboolem xeeti fitna yi rawatina ci jamono ji nga xam ne dëgg-dëgg fitna yi dafa gën a jolli fitnay internet fitnay TikTok fitnaay Facebook fitnaay WhatsApp yépp nga war a jihaat ak moom pour mën a xam taskiyatu nafsi pour mën a sellal sa bakkan bi moo tax mu ne ko wa sirru mboot laatanaaluhu defu ko am min qabli an tujaahidi njëkk nag nga jihaat ak naf sa bakkan bi bi anwaa'il fitani ci mbooleem xeeti nag fitna yi soo jihaatee sa bakkan bi rek ba am taskiyatu am ak sellal rek da nga am mbootam yàlla subhaanahu wa taala kon mbokk yi xam naa su ko defee ñu taxaw fi lépp lu ci rafet ci yàlla lépp loo xam ne njumte la ngeen baal ñu te jubbanti ñu seen mbokk loon seen xarit Ousmane Ndiaye asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu